dékk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye téléspectateurs yu Diaspora 221 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy entretien exclusif bi ñu fas yéene sikk ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall actuellement Sénégal kenn dootu ko présenté ndaxte am na cër bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy paysage médiatique bi moom mi la nag nekk benn jeune entrepreneur boo xamante ne moom mooy PDG site d'information bi nga xamante ne moom mooy Le Monde à Dakar waaye itam moo nekkoon borom kër ki nga xamante ne moom mooy Nabou Dash moom mi la nag la ñu am mbégte ak contentement daal di koy dalal ci Diaspora 221 du ñu def lu dul bàyyi ko mu nuyu Ndiaw ñu ngi lay nuyu. bonjour maa ngi leen di nuyu. di nuyu ñi nga xamante ni ñëpp ñooy seetaan Diaspora 221. di nuyu sama xarit sama frère. Babacar. ni nga ko waxee rek mbégte la ñu am ak contentement dalal la tey jii gis nañ li nga xamante ne moom mooy actualité bi ñu ngi la ciy tudd bu baax a baax di ci tudd aussi ki nga xamante ne moom nga doon sayal waaye dinañ ci dellu siwaat li ñu bëgg a tàmbali mooy Ndiaw Fall ku la xam c'est grâce à Nabou Dash moo tax nit ñi xam la ràññee la mais tey jii ndax Ndiaw Fall li nga xamante ne moom mooy entrepreneur bi mu nga xamante ne nekk na ko ba mu ciy débuté fekk na mu xam Nabou Dash waaw wala déet. bon man. Nabou bi ma ko xamee mi ngi nekk ci 1 an 4 mois. D'accord. Le Monde à Dakar 2018 la. donc la Sénégalais ñoo koy jugé. ki nga suñu moyen mën naa ne 14 mois. ci 60 mois. wala 60 way mën naa ne bientôt 60 mois. suñu ko xoolee 60 mois dinañu xam exactement ban moo ci jiitu. beneen bi stop mooy li may faral di wax rek. dossier Nabou du ma si faral di wax. comme ni ma ko waxee waa Seneweb démb Babacar sama xarit la mënuma ko bañal dara. c'est ça la vérité mais Le Monde à Dakar maa ngi ko créé 2018 jàpp 2019. lu jiitu loolu jaar naa présidence jaar naa conseil économique social def naa assemblée nationale pendant 8 ans. donc comme assistante député Lota Sarré. aussi avec parcours yi ma def yëpp nag c'était avec madame la présidente madame Aminata Tall. C'est ma maman celle qui m'a fabriqué de toutes pièces tout ce que j'ai c'est grâce à elle donc ma koy saluer de passage. di nuyu sama sœur yi ak sama frère yi nga xamante ni ay doomam lañ. donc comme toute jeune sénégalais entrepreneuriat bi tout est début difficile. nax nañ ma plusieurs fois. sama premier investissement 9 millions yi ma investir. 7500 laa si lekk. ci lan nga investiroon. taxi en 2003. en 2003 investir naa jënd taxi. seen Iran boobu lay soog di xew. si régime Abdoulaye Wade mais taxi yi ma jëndoon noonu kii laa si lekk 7500 laa si lekk maanaam 8 millions 980 nangam mille yi. dama ko perte. parce que oto dañ lay xëy ne la bon tu sais 150 000 wala 300 000 ngay am 10 000 francs par jour 300 000 nga daal def sa calcul yi. 300 000 fois 3 900 000 nga daal ne voilà chaque mois dina am 900 000 xam nga jeune de 23 ans nga ne que chaque mois moo am 1 million presque. yu dañ fay moom day daal di dof da daal ne non attends su ma defee automatiquement. 30 mois yi da ngay daal di calculer bon ay 30 millions su commencé rêve xam nga donc loolu da lay booster nga dugg ci affaire yi immédiatement sans réfléchir approfondir d'abord le projet et aussi saytu ko mais da ngay tëb rek dugg ci projet boobu noonu du sa projet nit lay doon mu jox la ko. loolu bépp jeune buy def entrepreneuriat bu nit am projet am ñëw jox la ko rek nga jël maanaam. mu am projet bi am idée bi yow amoo ko yow nga def ci sa xaalis soo ko defee daanu. projet tout le temps yow yaay am idée bi nga réfléchir ci ay weeri weer wala ay ati at. mu nekk idée après nga concrétiser ko après nga soog a jël sa stuut démarrer ko muy màgg mais bépp jeune boo gis mu yor projet bu nekk 200000 mu yor 2 millions démarrer ko day daanu.
bépp jeune boo xamante nii dafa am projet boo xam 100 millions la mu yor 500 millions dama rek day taanu. projet da ngay def ndànk par ndànk muy màgg ngay yokk ba mel ni BBC wala mu mel ni France 24 wala mu mel ni Bokar Samba Dieye wala mu mel ni ainsi de suite suñu mag ñi nga xamante ni ay entrepreneur la. tey jii li nga xamante ne moom mooy projet Le Monde à Dakar nee nga 2018 nga ko taxawal ndax say fonds propres nga demee wala li ñu nit ñi di wax Ndaw Fall dafa am ñu nekk ci gannaawam ñoo ko jàppale président Macky Sall mu ngi ci gannaawam wala sax Marième Faye Sall mu ngi ci gannaawam loolu lan nga ciy wax. waaw bien xam nga Sénégal soo waxee rek immédiatement day am fu ñu la dëkkale immédiatement soo jëfee day am fu ñu la dëkkale moo tax mérite rare pour nit am fi mérite dafa metti parce que dañuy gis nit kuy dañi commencé si jaayum ndox commencé si jaay ndox commencé si ambulant ñëw commencé jaay en gros yére ñu nax la nga daanuwaat commencé waat jaayaat sa peeru dàll pour commencé waat di liggéey ba yàlla suñu borom ñëw plus de 20 ans nga koy ñafe di xiif di lekk cere ju amul ju ndox kese reer jot nga dem jënd sa fonde reer tëdd nelaw léegi ñu xëy gis la pendant 20 ans yaa ngi seere centre bi di liggéey di ñafe li ngay ñafe ñu xëy gis la tey affaire yi di commencé di développé wu nga ñu gis nga gaare X6 bi wala ñu gis ñu gaare GL bi ñu ne voilà sa gaala Babacar Diaspora moo ko jox xaalis wala Macky Sall moo ko jox xaalis wala Marième Faye moo ko jox xaalis nit mën na la dimbali mais bu lay dimbali day fekk nga def dara man loolu laa gëm. kon yow dimbaliwuñu la say fonds propres nga demee. man si sama salaire laa ubbee Le Monde à Dakar. d'accord Mbeng moo defar site Le Monde à Dakar. moom du Mbeng boobu mën na ma seede. bi mu koy njëkk di fay sax 2 temps laa ko def. dama ko avance site bi pare ma complété ko. kon ku ñuy naan am demal nga ubbi site du demee noonu. bi ma ko ubbee ba pare suñu borom dimbali na ma am koo xamante ni sama grand la nit ko baax la muy le ministre Matar Ba ministre des sports. kenn nattablewul sama relation ak moom. sens bi ma am mooy dama ko ubbi 2 mois coupe du monde ñëw ma dem coupe du monde. Le Monde dem coupe du monde avec sama copain boobu mi ngi jóge la tribune Cheikh Anta Seck nekk conseiller en communication actuel ministre Yankhoba Diattara. d'accord. mu ñëw ñu ànd ñu dem coupe du monde bi ñu demee coupe du monde def couverture média bi affaire bi am buzz yaa ngi dégg. live direct yi ñu doon def rek di am ay 300 000 vues coupe du monde dafa am doole. donc loolu bokk na taw lu gën a booster le monde au niveau de diaspora nit ñi xam ko et tout. d'accord ndax tey jii Ndiaw Fall amul ay regret bi mu taxawalee li nga xamante ne moom mooy le monde ba léegi attente yi nga doon xaar ci projet bi ndax moom nga ci am. non man dans ma vie du ma am regret. parce que man Abraham Lincoln mooy sama idole. donc quand quelqu'un échoue 50 fois. am nga 50 diplômes. quand quelqu'un réussit 50 fois. échec nga 50 fois. parce que li nga réussite arme bi nga war a jox réussite bi doo ko jox. doo ko jox da ngay jàpp c'est toi alors que c'est pas toi c'est Dieu. mais boo échecgee doo ko jiiñ Dieu da nga naan man la. donc da ngay reféeraat. xool qu'est-ce que je peux faire qu'est-ce que lan moo doxul nga jéem a xool li doxul nga doxal ko. parce que perspective mooy permettre doomu aadama bi avancer. parce que doomu aadama boo gis rek li ne ci moom di nelaw moo koy yeel boppam fii koo gis rek am na lu ko yàlla defal moo koy yee wala moo bañ kaa yee mais non bi ñu demee coupe du monde ñibbisi c'est la jël loko yi Matar mën na seede. jël naa ko ñaari at ku bëgg a ubbi site jël ko di ko fay ñaari at amoo caméra boo fi def ñaari at fay naa ko fii gis nga ko R+1 la ñaari at nekk naa ko fii amuma loo xamante ni def naa fi caméra lu ma fayeeku lu ma lijjanti dañoo fayee location fay ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. tey jii boo tijjee ay locaux toog 2 ans di fay ay nit amuñu ay caméra naka la ñuy def ba liggéey. non attends c'est parce que boobu site bi du woon web TV bi ñëwul. d'accord site en ligne la woon. site en ligne la presse écrite la. presse écrite. presse écrite nit ñi am na ñoo xam sax dañuy créer site bu ñu amul lu ko def ko seen poste. jox ku nekk ay téléphone ñu nekk jël ci plateforme bi. d'accord di dugg di bind. donc frais du la war mais bu fekkente nii da nga fas yéene nekk baay da ngay xam ne dépense bu la xasee war balaa mu lay wàcc bu la wàccee ñetti peeli ba amee la lay war. ci góor. donc da nga war a teel a song li nga xam mooy dépense bi parce que moo lay permettre suba bu yëfi dee màgg nga maintenir li nga xam mooy sa prix location parce que charge fixe mooy daaneel entreprise.
nit ki booy investir da nga war a bàyyi si charge fixe nga bàyyi si xel parce que loolu moo lay permettre nga dem moo lay daaneel parce que si tu es parce que l'état de santé finance bu entreprise bi mooy permettre nga développer mooy permettre nga taxaw donc man yooyu yëpp nee naa la sama projet la man bi ma siy dugg dama ko xalaat te xam naa ni monde bi mu ngi jëm si numérique. télé classique yi boo si gis dem na ubbi ji site internet. boo si gis rek. tey jii bu ñuy wax ci li nga xamante ne moom mooy site internet yi nga xamante ne léegi dañu bëri média bi ñu koy assainir jóg nañ ci gis nañ li nga xamante ne moom mooy carte presse yi en tant que homme de média en tant que jeune entrepreneur naka nga gisee jàpp nga ne am na lu mu mën a assainir ci li nga xamante ne moom mooy paysage médiatique bi. je suis d'accord sur ça parce que organisation dafa baax fépp. organisation dafa baax fépp nit ñi bu ñu baree sax gëm naa ne bu ñuy añ war nañoo mën a rang pour añ bi jaar yoon. donc mais bu fekkente ni lu xew ñëpp jógandoo ñëpp dugg si ñëpp def nangam amuñ lu ñu ko encadré day nekk loo xamante ni lu yàqu ji lay doon. ti d'ici 30 ans wala 50 ans gëm naa que ni numérique mi ngi fi. mën naa am leneen na génn parce que man monde bi ni muy doxee kenn du ne lii rek moo fay nekk. parce que bu njëkk rajo moo amoon après télé nga ñëw nga gis ñu naan la téléphone portable ay avant Bluetooth infrarouge. après ñu jóge si infrarouge ñu nga gis ñun la voilà da ngay envoyer par Bluetooth yaa ngi dégg. donc ñu dem ba ñëw donc monde bi mooy doxee noonu. boo comprendre monde bi nii lay doxee nag da ngay dem nga taxaw tout le temps fi jant bi di génn nga taxaw fa te jant bi fu muy génne actuellement nii numérique bi la. parce que même communication lu mu mën a doon boo xoolee. numérique bi moo ëpp doole télé classique yi boo xoolee lépp lu télé bi génne site yi reprendre ñu ko du am coow mais lépp lu jógee ci site yi dem ci télé yi da nga gis mu am coow donc doole ji actuellement ñun ñoo ko yor il faut ñu xam liñ doon pour ñu xam liñ doon nag il faut état encadré ñu donc bu la état encadré nag da ngay journaliste bu nekk dafa war a dem wut carte de presse am dafa war a professionnel dem wut sa carte de presse ñëw ci maison bi présenté wu demander des na tuuti booy bind demande d'emploi wala ngay bind stage boo amul carte de presse ñun duñ la mën a jël parce que mënuñ laa jël ba pare doo ñu amul utilité. donc loolu il faut chaque journaliste bàyyi si xel. beneen bi si topp quant à boo tegee dara nag di nga am nit ñoo xamante ni da nga dem seeti leen da nga dem ñu jàppale la donc man bi ma tegee la Monde à Dakar ba mu commencé dox dem naa man ak sama yeneen i morom ñu taxaw. seeti ki nga xamante ne nii non seeti wuñ ko sax dañuy dem coupe du monde si biir coupe du monde bi mam sens rencontré fa ki nga xamante ni jigéen bu baax la suñu yaay la aussi nëbbutu wuñ si làqatu wuñ si ku yàlla baaxal la muy Marème Faye Sall donc géej naa ko gis duñ déggante parce que ñu bari dañ naan non mi ngi déggante ak moom kon lu Marème Faye Sall di jàpp moo jàppale Ndiaw Fall mën nañ jàpp ne dëgg la non jàppale na ma mais fekk na site bi moomu ko du si actionnaire yoonam nekku si. ci côté finance la jàppale wala matériel. moom jàppale na ma si matériel jàppale na ma si matériel. d'accord parce que nit la koo xamante ni muy man muy keneen bépp jeune sénégalais bu dajeeg Marème Faye wax ko sa soxla da lay jàppale. elle est comme ça elle est naturelle. defu ko parce que njaw la parce que Jean la ba may jàppale est-ce que xam na ma sax d'accord boobu laa ko mujjee gis boobu laa ko gëj a dégg waxuma lu ñuy def ci site bi waxul site bi kenn moomu ko Ndiaw Fall moo ko moom. jeune sénégalais la am nationalité Sénégal yàlla dogal ma dajeeg sama njiitum réew première dame soxnaam ma wax ko sama projet bi lii laa am teg naa lii fii laa démarré fii laa toll lii laa soxla mu jàppale ma dem jënd yooyu. d'accord la ma may jënduma ci daal la matériel laa ko jënd. d'accord donc ma ko si remercier du deñ c'était coupe du monde ba léegi. ban coupe du monde la woon. coupe du monde Russie bi la ku la jàppale si coupe du monde Russie ba gisoo ko boobu ba léegi gisaatoo ko. déggantu ngeen waxtaanu ngeen seeti woo ko mayu la xaalis ñaanoo ko xaalis parce que dama gëm ne nit bu la dimbalee nga taxaw dara nit ñëw def ci alalam dafa war a gis ngay recruter ay jeunes parce que 19 personnes ñu ngi liggéey fii. weer wu dee maa ngi leen di fay. donc kon su doon dama dépendre si Marème wala président wala keneen le monde du dox parce que taluñ ma. ñoom li ñu leen dénk doy na leen muy réew mi te ñu ngi ciy def li ñu jàpp ne mi ngi dox. donc man tamit li ma doy muy le Monde à Dakar di secteur privé bi maa ngi si parce que man dama gëm ni l'état dafay
créer environnement bu permettre entreprise yi dox léegi entreprise yi ñooy créer emploi parce que chaque jeune sénégalais bu mel comme man soo créer 20 personnes yuy liggéey si yow ak yow mi ngay fay sa bopp parce que man maay fay sama bopp mu nekk 21 personnes benn emploi benn jeune dootu taxawaalu. d'accord bu ñu jógee ci loolu Ndiaw ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi diggante démb ak tey gis nañ ki nga xamante ne moo fi nekkoon sa soxna di Nabou Dash ci biir réseaux sociaux yi ñuy wax ni dañ ko teg loxo gannaaw plainte boo xamante ne borom këram di monsieur Mbergane moo ko porté plainte bi monsieur Mbergane moo ko porté ak ki nga xamante ne moom mooy Sophie Gueye bi jiite organisation bi nga xamante ne moom mooy les racines de l'espoir tey jii nga nekkoon borom këram arrestation bu nga ko yëgee nan la def. li ma mën a xam mooy metti na ma parce que jigéen kenn du ko yéene lu bon et puis sama rakk la sama xarit la aussi nit ko baax la parce que amul benn problème adduna nag moo bindoo noonu tëradi loolu ma koy ñaanal suñu borom génn ko ci xat-xat yi parce que yàlla rek moo mën a génne nit ci lu mu ne yàlla na ko yàlla dimbali teg ko loxo ba moom ci boppam maam taw feexu gu wér a wér ci barke Seydina Mohamed delluwaat ci njabootam delluwaat ci famille parce que adduna amul solo di jigéen la te jigéen dañ ko war a encadrer jigéen dañ ko war a jàppale parce que suñ société bi jigéen ñi ñoo fi nekk na ko ku baax la tey jii paradoxe day xaw a am buñ la gisee ci réseaux sociaux yi ngay génn moom aussi muy génn bu génnee dal sa kaw yow boo génnee di ko défendre mel ni ku koy raay ak yooyu noonu ndax Ndiaw Fall dafa am lu muy ragalee Nabou Dash. non moi ko ragalul njiitum réew ragaloo kenn koy ragal man du ragaluma Nabou sama rakk la est-ce que nit dina ragal rakkam sama rakk la sama xarit la nit la ku baax koo xamante ni li ma xam si moom laa mën a wax du ma wax lu ma xamul moom peut-être mën naa wax li ma xam si Ndiaw man li ma xam si moom laay wax xanaa nag donc voilà sama rakk la sama xarit la nit ku baax la di ñaanal que mu génn si situation yi mu dugg ak jàmm ak salaam te mu nekk lu gën si moom tey ji boo déggee ñu bëri naan àndatul ak sagoom ndax comportement bi mu nekkee xame woon nga ko xamewuma ko woon moo tax ma koy ñaanal yàlla génn ko si lim nekk. c'est tout. d'accord est-ce que mën nga dellu soit rapidement seen divorce lan moo ko waral yow ak Nabou Dash. non loolu man la ak moom. mais sénégalais yi tey Ndiaw bëgg nañu xam lan moo andi séparation parce que gisoon nañ leen seen couple ñëpp na woon leen ci réseaux sociaux yi doon leen suivre aussi mu nekk loo xamante ne tey jii est-ce que bi may dem di takki Nabou Dash damaa taal rajo yi damay dem takki Nabou. mais bi nga ko takkee ba pare est-ce que bi ma demee may ko may gu njëkk damaa taal rajo yi lii laa ko may. mais Nabou Dash def na ko yow defoo ko mais moom def na ko aussi. léegi kon dem leen sa Nabou Dash mu defaat ko. léegi amoo leen loo xam te war nga ko war a mën a sax relation ak moom. ku baax la. xanaa li wala yéen wax ju baax da leen a arrangé. non du question wax ju baax sax mais tey jii. dama laaj li ma xam si moom nga prononcé wu sa diggante ak moom seen séparation lan moo ko waral. mais séparation am na. fii laa toogoon ci sama plateau bi. wax ni Nabou bàyyi leen jàmbur iddaam mat na sëyam yàlla na ko fa yàlla dij yàlla na am. barke yàlla na fa sëy bu am barke wax naa loolu donc man mënuma wax lu ma xamut li ma mën a xam mooy jigéen la ku baax la donc nit la koo xamante ni nit ku entier la elle est comme ça donc yàlla na ko yàlla teggil nattu bi parce que ku yàlla bëgg la yàlla nattu donc yàlla na ko yàlla teggil nattu bi mu retourné waat ak famille retourné waat ay doomam si barke Seydina Mohamed tey jii buñ la gisee ci réseaux sociaux yi seen divorce bu mu amee ba léegi gis nañ ni boobu ba léegi da nga gën a présent ci réseaux sociaux yi récemment ñu gis ay vidéo yoo xamante ne yaa ngi koy def ak sa soxna Nabou sax moo tax ñu bëri xam sa turu soxna di Mariama Bouna Ndiaye ndax gaaruwaale la wala lan la exactement. man maa mag loolu. xam nga Sénégal wax nga ko bi divorce amee la ñëpp bàyyi xel sama compte TikTok. mais dañoo waroon a dem nit booy wax dara da ngay dem nga analyser est-ce que compte TikTok bu bees la. wala du bees est-ce que vidéo yi ñu ngi soo ko dugg wala soo ko ñu dugg. mais jàpp naa ne ku dugg ci réseaux sociaux 2018 créer sa site internet créer sa page YouTube créer LinkedIn. créer Instagram. am TikTok am Facebook. di si dugal muy nga siy dugal di si dugal ba tey ñu ne la parce que divorce am na waratoo dugal. man dama am ligne de conduite sama ligne de conduite ba may sëy ak Nabou maa ngi ciy dugal bu ma tàqalee ak Nabou dama siy continuer dugal mais du ma si dugal looy xaste du ma si dugal gaa dama siy dugal loo xam ku ko déglu da nga xam ne lii yeete la. donc c'est tout Nabou sama rakk la amuñu benn problème wallahi lazim. billaahi wallaahi Nabou dama ko jàpp comme que ma bokkal ndey ak baay Nabou lu ma mën a wax baal naa ko. d'accord tey jii jàpp nañ ko ndax jóg nga pare nga pour seeti ko yooyu noonu nemmeeku ko wala sax nga woo ko téléphone.
non man xamaguma ndax jàpp nañ ko am déet. mais mu ngi ci xat-xat actuellement mu ngi ci xat-xat yëgu arrestation. non yow yaa ma ko wax. mu ngi en garde à vue yëgoo ko. non dama dégg ñu ni. mi ngi hôpital Fann. yaa ngi dégg. donc mi ngi hôpital Fann man loolu laa dégg. quant à garde à vue yow yaa ma ko wax. moo ngi en garde à vue nag. mi ngi garde à vue. ah bravo mais lu may soog a jot comme information. il faut ma pare pour del décision. non mais nit doo dégg tel ne dama na. parce que est-ce que l'information c'est avéré. c'est avéré loolu moom mën naa la ko leeral. est-ce que yow selon toi parce que sa question moo la moo tax nga bëgg ne c'est avéré. mais c'est avéré nag dama la koy leeral. non mais non man sama gëm-gëm laa lay wax. moo forcé yow li nga gëm. xam nga tey mën nañ ne la dégg tel ne damm na. fekk te damul daa am lu daanu. ça c'est possible. mais Ndiaw xanaa ba nga xëyee nag xooloo journaux yi. non ñëpp xëyee ko nga ne c'est avéré ou pas. da nga maa teel a yee. waaw kon waroon nga xool journaux yi balaa nga yeewu. nan laay xoolee journaux yi nga yeewu fajar gii di ñëw taxaw sama kanam. waaw léegi xooloo journaux yi leeral. bu ma xoolee journaux yi ba pare su ma ko xoolee bu ma xoolee journaux bi naa ñëwaat. waaw d'accord amul problème léegi lan nga mën a dénk Sénégalais yi comme message ci li nga xamante ne noonu la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi. bon li may wax daal mooy na ñëpp góorgóorlu kenn ku nekk boo xëyee utal loo def kenn ku nekk boo xëyee dama nga liggéey kenn ku nekk utal nit ñoo xamante ne ni dinañ la mën a jàppale buñ la jàppalee tamit nga bañ kaa def rek bunge bu keek moroom ma boo ko bungee ba mu yegg mu del si kee bungewaat moroom mais na nga góorgóorlu ba lu la nit mosal wala nit jàppale la si fekk la nga teg dara nga continuer ko ba mën see dugal ay nit parce que tey man du ma jàkkaarloog président Macky Sall du rus du ma jàkkaarloog Marème Faye du rus du ma jàkkaarloog Ousmane Sonko du rus du ma jàkkaarloog Aminata Tall du rus du ma jàkkaarloog Idriss Seck du rus parce que créé naa loo xamante ni ñoom bi ñuy am at yi ma am créé wuñ ko maa ngi employé nombre de personnes 20 personnes yoo xamante ni du Ousmane Sonko du Macky Sall du première dame du kenn koo xam bi muy am at yi may am. parce que man dama ba may xale. dama ne ku ma joxoñ ma damm sa baaraam. man loolu laa gëm donc li may ñaan rek mooy na ñëpp góorgóorlu jàpp si parce que àdduna noonu lay doxee. donc maa ngi leen sant di leen gërëm di nuyu sama équipe Le Monde à Dakar parce que tey Le Monde à Dakar c'est pas Ndiaw. Momo Cissé la. Adji Cissé la bële nag waa Cissé ko moom donc Fallou et aussi Diéré ma xam moo yore finance bi donc moom borom baax la di remercier tous mes partenaires yi nga xamante ne nii ñu ngi liggéey ak ñun am confiance ci ñun ba mën ñu permettre suñu état de santé finance dëgër ba ñu mën a recruter ay nit di leen fay ñu ngi remercier tous nos partenaires tous les directeurs généraux yi ñuy signal partenariat ñu ngi leen di yenn ministres yi nga xam signal nañ ñu partenariat ñu ngi leen di remercier aussi di remercier particulièrement ki nga xamante ni du politique du site du télé dara boole wuñu sama grand la muy Matar Ba kooku sama frère la sama xarit la sama lépp la di remercier de sant mention spéciale ki nga xamante ne moom it sama gaañ la sama frère la sama lépp la muy Doudou Ka parce que Doudou Ka Matar Ba ku ma si xool mere ma parce que ñooñu samay nit lañ yoo xam samay xarit lañ ñoo xamante ni xaalis boole wuñu am boole wuñu maye boole wuñu ñàkk boole wuñu koo xamante nii boo ñëwee ngeen ànd dugg si biir otoom ngeen dem doxi course ñibbisi ànd def leneen te lépp nekk ci jaamu yàlla donc su loo xam yàlla sibu ko yàlla terewu ko muy liggéey donc ñooñu mënuma toog si peut-être du ma ko di faral di def si sama plateau télé parce que day mel ni damaa ut organe de presse pour defal leen promotion mais su ngeen ma invité yéen Diaspora 221 dinaa remercier ñi nga xamante ni samay nit lay muy Matar Ba ak Doudou Ka. d'accord une dernière question pour ñu jeexal ñu ngi jëm ci li nga xamante ne moom mooy installation député yi ci assemblée nationale mu nekk le 12 septembre loolu en tant que nit koo xamante ne xam nga loolu lu jëm ci wàllum politique en tant que koo xamante ne da nga yëngatu ci mbirum média naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy bile installation. non installation bi Benno Bokk Yaakaar comme ni ma ko faral di wax chaque jour pouvoir tout le temps day am benn cagnotte boo xamante ni les autres députés yi nga dañuy soog a ñëw. dañuy soxla ñu jàppale leen donc di nga gis sax ñu nekkoon biir Yewwi ak ñu nekkoon biir Wallu ñu rejoindre groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. kooku c'est évidemment c'est normal et aussi ku am toute expérience politique di nga xam ne les choses passent comme ça tout le temps. parce que da ngay dëkk Madame Oudar wala nga dëkk Nguinguinéo wala nga dëkk fenn ñu fal la ci opposition bi donc yow amoo woon oto déjà sax bi ñu lay fal jour campagne da nga lay woon oto nga ñëw ñu war laa jox oto assemblée donc carburant bi ñu lay jox bariwut assemblée carburant bi ñu jox député bari salaire am du dara 1,5 million la donc nga bëgg ci aller retour yaa ngi dégg donc dafay difficile di ñaan les Sénégalais ñu gën a respecter suñu institution yi di ñaan aussi les jeunes ñu dem liggéeyi parce que du Sonko du Macky Sall ku mën a jox nit liggéey nit ki mooy créer
état environnement lay créer jeunes yi bàyyi toog ci grand place yi naan ataaya bàyyi toog naan diw def fi dara mais ñun ñëpp nañ mobiliser takk suñuy ndigg dem liggéey parce que liggéey mooy tax sa loxo di fayte kaw mais pas sa loxo di fayte suuf. d'accord merci beaucoup mi ngi noonu Ndiaw Fall la moom lañ dalaloon ni leen ko waxee moo nekk ki nga xamante ne moo jiite teg ci nekkit PDG li nga xamante ne moom mooy site d'information bi di Le Monde à Dakar tey jii moom site bu mag bi waaw site bu mag bi tey moom lañu amoon mbégte ak contentement da di koy dalal fekk si ko ci këram gi nga xamante ne gis naa ne am ngay emploi yoo xamante ne ay jeunes lañ aussi accompagner nga leen aussi tamit gis nañ ni familiarité bi mu ngi ci def nga leen comme say morom aussi te loolu aussi dañ koy soxla ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy patron de presse yi bokk nga aussi loolu dañ la koy séddee ci ñi nga xamante ne indi nañ li nga xamante ne moom mooy innovation ci métier bi ñu koy rafetlu bu baax a baax di rafetlu li nga xamante ne apporté nga ko ci paysage médiatique bi mbokk yi mu ngi noonu yéen ñu doon teewlu ci li nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ñu leen di sant bu baax a baax di leen jox dig daje beneen incha allah ak beneen invité